Serigne Moustapha Sy moo tax bari na koo xam ne xalifa da nga gis mu sant Jóob kaala gi gudd nga daw di ko nettali sa gént pourtant yow yaa ko gën a dégg gént ga waaye ñàkk a xam moo tax du kenn ku ne ngay nettali sa gént xalifa est-ce que Seydina Ibrahima ñu ngi koy won xar mi bi mu waroon remplacer Ismaïla maanaam sacrifice bi mu waroon def waaw mais ñàkk mën a firi gént moo war a mu ñëw wax ko doom ji mais te ba tey doom ji tamit mat na li mu doon parce que Ibrahima mat li mu doon moo tax mu am doom ju toll ni Ismaïla yaakaaram tasul ci moom bi mu ko waxee gént ga ni ko xalaat ci li ma borom bi sant lu mu ko tontu defal li la yàlla sant di nga fekk ma bokk ci way muñ ñi bàppa est-ce que doomu tey jël nañ loolu ci moom déedéet oustaz doguma la waaye li ngay wax nii dafa am solo tey doomu tey waroon nañ jël loolu parce que loolu rek doy na exemple ci diggante waajur ak doom sa waajur fi mu lay fayte yow tamit fi ngay fayte sa waajur tey loolu amatul lu waral loolu nag mooy jikko yi ba tey ci jikko yi nga nekk ngay waxtaanee nag lu am solo ngay waxtaanee la nga xamante ni dañ ko war a di waxtaanee ci penc mi war ko di waxtaanee ci daara yi war yi nga xamante ni jotaay diine sax des fois nga dem fa fekk fa ab jamil ba nga xamante ni jikkoom dafa yàqu wallaay ndeysaan mu ñëw xorma bi war ci jotaay bi du ko def cër bi war ci foofu noonu bi mu fa war a am wala bi mu fa war a joxe wala mu def ko fa doo ko gis lépp rek ci jikko yi moo tax dañ fexe ngeen liggéey ci dugg ci population bi dugg ci askan wi dugg ci penc mi waxtaan ak nit ñi pour jikko yi changé parce que tey jikko yi ñoo waral lu ne nit parce que jikko yi wallaay dëgg la kon nag dafay jaadu defaraat jikko yi rawatina yéen ñi nga xamante ni boo leen waxee nit ñi dinañ leen dégg wallaay dëgg la message boobu dafay am solo ngeen koy jàllale dëgg la sëriñ dëgg la sëriñ xam nga da nga laal fu am solo Serigne Cheikh moo jàngale woon ne diine mu nga démarré ci ensemble waaw ba ca jàkk ja waaw te ñaari waxtaan yëpp benn la war a doon ca ensemble la commencé moom diine waaw ba ca jàkk ja ba ca jàkk ja waaw parce que fa ñuy layale lépp lañ war a layale diine foofu wallaay ndeysaan fa ñuy waajali ñëpp lañ war a waajali diine te assemblée nationale diine dafa tumuraan effectivement diine dafa tumuraan effectivement te pourtant nag nitu diine yi ñoo fa war a nekk di nas ak di noj wallaay dëgg parce que jamono ji lépp lu defaru rek ci diine la defaroo dëgg la waaye lépp lu defaru rek ci waxtaan bu rafet la defaroo dëgg la moo tax sànq ci njëlbeenu waxtaan bi ma ne la bari na loo xam ne su jik ñu am problème oustaz yow li nga bëgg a développé yëpp xajul ci plateau bi dëgg xajul ci benn émission dëgg la waaye dañ koy tënk soo déggee ma ni la dañ koy tënk ñun ñu toog di yaakaarloo ak yow wala ñi ngay waxal xam nañ fi ngay waxee te da ngay waxee fu am chance parce que waxtaan yomb na mais dégg moo jafe dëgg la waaw dëgg la ñun nag li ngay wax dégg nañ ko te yaakaar naa ni ñi seetaan dégg nañ li ngay wax dëgg la ci orientation bi nga xamante ni moom nga ñuy defal ci wàllu jikko dañ yem ci jikko rek bu ñu génn foofu wallaay dëgg la xam nga bu njëkk boo gisee mag ñi dañ doon wax ne balaa ñu laa jàngal yàlla balaa ñu laa jàngal diine wala texte dañuy miinloo yàlla ba pare yàlla sax te ñëw fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduun xam boobu jur ci yow jikko xam nga njëkk mag ñi dañ la doon nàmpal ci yow jomb jamil jomb ci jikko la bokk jamil dama daan jomb ne dinaa jomb na amatul ba tey ci jikko la rek ba tey ci jikko jomb amatul xorma amatul ba tey ci jikko la rek parce que am na koo xam ne nii su waxantee xalifa maa ngi ni xalifa ànd ak yow waaw yaakaar nga ma lii ma am moom laa am dinaa la ko jox fi nga jëm dinaa la fa jàppale ma jox la sama kàddu nga jox ma sa kàddu nga dem ba oto bi tàkk ma puus la ba sa oto tàkk kàddu ba nga ma joxoon fàtte nga ko ci jikko la bokk ci jikko la bokk ma gis promesse ba nga ma joxoon oustaz fàtte nga ko ci jikko la bokk te nit day toog këram sax nga nekk Dakar ñu woo la téléphone nga ni maa ngi Kees pourtant jikko yooyu yàqu dafa gis benn mbokk Serigne dogguma la jikko yooyu yàqu dafa am benn mbokk mu ngi te yaa ngi jàngal sa njaboot mu ngi ci kaar bi di yàq jikkoom wallaay ndeysaan yaa ngi yàq sa jikko njaboot te yow xamoo ci dara wallaay ndeysaan te yow jàppee ko dara wallaay ndeysaan moo tax dafa am chance wala li ngay waxtaan yi dafa am solo pour ñu koy waxtaanee góor gi ne na sa njaboot bu ndaw bi bul ko jàngal wax lu dul dëgg ci naka xale li mu jàngalay tari nee na ci naka nga koy jàngale te doo ko yëg nee na bëccëg bi nga jël ci moom bëccëg bi waaw
te yàlla nattu na la ba tey amoo loo ko jox. waaw. fekk jikko laluwul ci yow. doom ji bul ko ne bu bëccëg bi ñëwee ne ko sama waajur nee na nekku fi. sama yaay nee na nekku fi. sama yaay nee na nekku fi. sama papa nee na nekku fi. xale bi ngay jàngal loolu. waaw. yaa ngi koy jàngal di yàq jikkoom. wallaay ndeysaan te xale moom it la xamul dara. xam nga xale. xale dafa naturel. si xam nga li war a mu ne sama yaay nee na nekku fi. waaw parce que moom. xamu ko. mënul wax lu dul dëgg. xamu ko. moo tax mu ne sama yaay nee na. nekku fi. ba tey wax loo ko moom lu safaan. wala sama yaay nee na génn na. génn na. wala sama yaay nee na mi ngi nelaw. dégg nga sama yaay nee na mu ngi nelaw. kon moom ba tey mu ngi ci dëgg gi. moom mi ngi ci dëgg gi. parce que feuille vierge la yow yaa ci jublu yàq jikko. pourtant nit a ngi yàq doomam te xamul ni doomam la yàq. moo ko moo tax éduquer jafe. oustaz fu ñuy muccee. éduquer dafa jafe. waaw fu ñuy muccee oustaz. dellu ci source bi. maanaam. enseignement yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. dellu ci alquran. walla dellu ci téere mag dellu ci téere mag ñi orientation mag ñi. ku mel ni maam Cheikh Seydil Hadji Malick. ku mel ni Serigne Touba. ku mel ni maam Borom Touba. ku mel ni maam Baye Niass. ku mel ni maam Baye Niass. ku mel ni maam Serigne Issa Laye. xoolal ñooñu tey li ñu liggéey ba seen njaboot njabootu Alaaji Malick koo ci ni jàkk gis Alaaji Malick. wallaay ndeysaan. ci yar ci teggin ci wilaaya ci xol bu rafet ci xol bu sell ci jikko ju rafet. wallaay ndeysaan. njabootu maam Cheikh Ahmad Bamba. koo ci ni jàkk ngir gis maam Cheikh Ahmad Bamba. ci yar. ci teggin. ci njom. ci góorgóorlu. waaye loolu yëpp tey jii am lu ñëw rek bëgg ko yàq. mais Jamil am na sew te jaru ko am na sew foofu. waaw. damay waxtaan ak benn mbokk. mu ne ma néew na. néew na. waaw. ñu ne diw moo jël alali mbooloo mi. waaw. diw moo nekk wala Ousmane wala Ibrahima lay nekk. déglul bu baax li ma la wax. li ci ëpp ba matul El Hadj lay nekk. wala Mouhamad lay nekk wala Ousmane lay nekk. wala Abdallah lay nekk. wala lu tax te pourtant doo dégg mu nekk keneen ka. nga war a roy ku baaxoo. parce que damay dégg ci mag ñu naan même nit koy tuddee sa doom sax jikkoom daf la neex moo tax. bëgg nga tamit jikko yi nekk ci moom. ci bëgg ki jikko koy tuddee sa doom mu nekk ci yow. waaye jamono ji. wax dafa jafe. waaye dëgg it xaw na jafe. dëgg it tumuranke na. jamono ji dem nañ ba aada moo mën diine. wallaay dëgg la. te erreur bu rëy a wallaay dëgg la fa lay jëm. erreur bu rëy a loolu nag dafay jaadu. yéen ñi nga xamante ni soo leen waxtaanee yéen ustaas yi nit ñi dinañ leen dégg yéen waxtaan ci. Seydi Hadji Malick pour ñu mën a am orientation bu baax radiyallahu taala anhu. radiyallahu taala anhu. nee na aada sax nañ seetaan nañ ko ba mu sax sell Sénégal. seetaan nañ aada ba mu sax sell Sénégal. te warul. moo tax dindi ko fi dina jafe. dindi fi aada. dina jafe aada nag bu ñaaw ba lay wax mais aada bu rafet diine accepté na. baax na aada bu rafet diine accepté na ko. moo tax ñuy laaj nag. kayfa yastaidu muslimuuna al majdahumul maadi. maanaam. mu ne naka la ñuy delloosee ñun jullit ñi. tedd nga ba ñu amoon démb. naka lañ koy delloosee tey. dina jafe de. kon amoon na fi. jógu fi ba léegi sax. mais lu tax léegi mu réer fi. parce que dañ ko sàgganee. lu waral sàggan bi. ñàkk orientation. mais am na orientation ñi lay orienté mu ngi fi. waaw xam nga oustaz nit ki di nga xam li la war te doo ko def. damay dégg ci kilifa yi ñu naan merci. baat bu gàtt la waaye ku deful dara duñ la ko wax. doo ko dégg walaay dëgg la. nit ki di nga xam li la war mais doo ko def pourquoi pas. pour lan. nit boo xamee li la war def li la war am li la war oustaz. moo tax ñuy laaj hal nahnu muslimoon. maanaam. est-ce que ñun dëgg-dëgg ay dëgg-dëgg jullit lañ. ñun de moom lañ bëgg a nekk. incha allah dinañ ko nekk. man moom laa bëgg a nekk. moom lañ bëgg a nekk. waaw kay. moom lañ bëgg a nekk yàlla. day jafe na. moo tax mu ne ixtalafat il mafahimu. waaw kay. an taarifi xaqiqatu l muslim. wal muslimu huwa alladi yuhaawilu islaaha nafsi. suma islaaha al mujtama. fi kulli marahili hayaatihi. est-ce que. Jamil dëgg de. nee na déggi ni ñun ay jullit lañ comme li ma wax sànq déggi ni nee na dañ cee wuute. dañ cee wuute. te pourtant koo ni doo jullit mu meram. déggi ni dëgg jullit diw jullit. dafa am ay critères. merci. critères yooyu nag. mag ñi lañ la ciy nàmpal. mais nag da nga ko war a doyloo yem ca ween booba.
soo gisee suñu góor gi mu naan la bu lay jox lim lay jox da ngay gedd lépp nandaalal sunu mar wi yaa nandaa ko yaa nandal gaa ñu fi raw ña nga nandal mar wi wallaay ndeysaan kooku mooy Cheikh Seydi Aboubacar dëgg la min mazaya wa manayla min mazaya خليفة ويسق سرنيم باي منايلا تميم المزايا خليفة ويربى بلا خلوة تن أصحابه علنا حتى استقاموا فيا لله من عاوى وتميم خليفة ويسق منايلا من مزايا خليفة وبهمة أو بحق يرضى وتميم خليفة ويسق سرنيم باي منايلا طالب شيخ لقجك ويسقي المريدين من كأس الوصول إلى نحو المربي الذي قد كان مأواه يسقي المريدين من كأس الوصول إلى نحو المربي الذي قد سيد أبو بكر نال الخلافة قد شاعت وراثته أتاه ختم من الرحمن والجاوى يا قد شاعت وراثته أتاه ختم من الرحمن طالب شيخ لقجاك أتاه ختم سيدي بابكر أتاه ختم من الرحمن والجاوى أتاه ختم سيدي بابكر أتاه ختم من الرحمن والجاوى خليفة وأتاه ختم كدل شيخ دقولول أتاه ختم من الرحمن والجاوى أتاه ختم كدل شيخ دقولول أتاه ختم من الرحمن والجاوى دعنا نكون صلاة الفاتح كن ورد ملكي مام مقل كلو أنا أتاه ختم يو كدل شيخ دقولول أتاه ختم باي من الرحمن والجاه ما لنا في الكون سوى الرحمن ndeysaan والمصطفى وسيد يحيي xam nga buy wax naan univers yi dara nekk ci dudul yàlla wallaay ndeysaan xam nga Jamil jaam bi war na am connexion bu toll ni mu gëm ne kenn nekku fi ku dul boromam boobu la amoon directement ak boromam ba nga nekk ci xurumu waajur bu jigéen bi connexion bi nga amoon sa diggante ak sa borom direct la moo tax mag ñi ci tarbiyatu rox boobu ñu lay defal connexion boobu dafa war a nekk direct ci yow ba xalifa fi mu toog ni gëm na ne ma pour 1 million wala 2 millions parce que yàlla rek ngay dund gëm nga ne yàlla moo fi nekk li nga war a am ci wërsëg di nga ko jot macha allah soo gëmee ne yàlla rek moo fi nekk kenn du la corrompre pour yàq sa jikko parce que la ñuy yàq sa jikko Serigne Cheikh dafa ñu jàngaloon ne ku ñëw may la ñaari junne ne na vérifier lu mu jënd ci yow ndax ñaari junne yim la jox te ñaanoo ko am lu mu jënd ci sa personnalité te boo gënee univers bi yàlla dong moo fi ne doon nangu kenn jënd sa personnalité boobu kon maa la na fil kaw ni si wa rahmaan wal Moustapha mooy deuxième personnage bi nga xam ne moom lañ jël benn suñu waxtaan wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana mode de vie ñëw parce que waxoon naa sànq ne gis nga ñun suñu lépp ci yonent bi la xalifa
dëgg la ndeysaan. moom la ñu jël foyam. dund këram. dund ay soxnaam exposé ko ci penc mi. ñu jàngale nu ay dundun séyam. jàngale boo xam ne kuñ ko defoon su wuy jur du la neex. macha allah aywa parce que moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom. mooy deuxième personnage. dëgg la. kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an uraf fa xalaqtu xalq al xalq ba mooy Seydina Muhammad. macha allah sallallahu alayhi wa sallam oustaz li ñu amoon ci waxtu bi xam naa waxtu bi mi ñuy dab léegi. dañ lay bàyyi rek nga résumé nga tënk. parce que yow fii faw nga ñëwaat fii. war nga ñu leeralal ñu orientation bu maam Seydil Hadji Malick defal ñu. kooku war nga ñu ci ñëw. war nañ ñëw ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy. war nañ ñëw ci Cheikhouna Tidiane. waaye loolu yëpp du fi xaj. waaye lu neex te du doy loo ca am doyloo ko. wallaahi naasim li nga fi wax. bëri na ñu fiy teew. waaye tey dégg nañ daara. dëgg la tey dégg nañ diine. dëgg la tey tamit amaat nañ beneen orientation. ci wàllu jikko. ci wàllu mbaax. ci wàllu wekk mag ñi nga xamante ni tey ñoo fi nekk fii ci Sénégal. dëgg la macha allah ak li ko wër. di kontaan nag bu baax a baax. dëgg la ci ni nga ñëwee ak ci ni nga ñëwin. di kontaan tamit ci xalifa ci ñëwin bi tamit. wallaay ndeysaan am daax yi am solo yi nga xamante ni daf ko yëkkati. dëgg la jagleel ñu ko sunu émission bu tedd bii macha allah. dëgg la oustaz mooy ni ñu la ko waxee rek. mboolem ku lay seetaan mi ngi bëgg mi ngi kontaan. dëgg la ñu ngi jot message yi fu nekk. waa daayira Ihsan ñi ngi réagir. dëgg la macha allah ñoom ñëpp maa ngi gis message yi. dëgg la dafa bare moo tax mënu ma ko lire. mais macha allah dëgg la ñu ngi kontaan bu baax di bëgg. xam naa dañ lay bàyyi rek na résumé li des. bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi. macha allah incha allah mu mel ni Jamil. damay faral di wax ne. Sénégal li mu am. war nañ ci sant yàlla bu baax a baax sax surtout. ndax kër goo fi dem. fekk fa benn kilifa boo xam ne. li mu liggéey ci diine yonent bi li mu liggéey ci compte yonent bi. rek doyoon na. mais nag loolu damay faral di wax ne cër. bu yàlla jox jaam bi. dina ko puukarewoo moom njaboot ba. waaye nag responsabilité bi la war a bàyyi xel. xam nga man njabootu Seydi Hadji Malick laa. da nga ko puukarewoo. mais nag responsabilité bi ci nekk war nga ko bàyyi xel. man njabootu Serigne Touba laa neex na di nga ko puukarewoo waaye nag responsabilité ba na nga ko bàyyi xel. këru diine bu nekk Sénégal. di nga puukarewoo kilifa ga. mais cëru kilifa ga responsabilité ba bàyyi ko xel. looy dénk njaboot gi ak taalibe yi. li ñuy dénk njaboot gi mooy ñu dellu ci source ba. dellu ci base ba. dellu ci base ba. ci enseignement yonent bi. ci njàngale mag ñi. est-ce que te ñu dëggu nag ca dellu ba. jëm ko consommer. macha allah bàyyi fi tendance yi. te concentré wu ci valeurs yi. incha allah parce que lu dul valeur moo la gën. valeur la gën. ba beneen ñoo ñu teg baaraam foofu. incha allah xam naa di muyu mbokk yëpp incha allah. aywa santal ñi nga bëgg sant gërëm ñi nga bëgg gërëm. dellu ni ñu commencé woon rek. di jiital ci nuyo bi ak cant bi xalifa ak suñu mbokk mi mu ànd. macha allah ndax lu am rafet. su amul woon ñaaw. bu amuloon ñaaw. dëgg la te macha allah ni mu amee rafet na. yal na yàlla yàggal ànd bi. amiin di nuyu mbokk waa daayira Ihsan yëpp ilallah. dëgg la nokk nuyu waa commission bi. dëgg la nuyu mbokk soppe yëpp. wallaay ku lim doo jum waaye da ngay desal. dëgg la ndeysaan nuyu suñu njaboot yi ñu bàyyi kër ga suñu soxna ñu bàyyi kër ga. dëgg la nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. jërëjëf di bàyyi xel émission bi. jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xalifa aywa ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu bu mujj. macha allah oustaz jërëjëf jazakallahu anna xeyran waxtaan bi am na solo. yàlla fay la. jërëjëf macha allah Mouhamed Moustapha ñu ngi kontaan bu baax a baax ci invitation bi. dëgg la ñu ngi nii bu baax sunu mbokk mi ñu àndal Serigne Mansour suñu rak. dëgg la ànd ak moom bàyyi itam rek ñëw ak ñoom Serigne Ousmane. ñi xam seen ak ñoom Serigne Babacar ñoo waroon ànd. tardement bi moo tax waaye ñu ngi nuyu bu baax a baax njaboot gi ñu bàyyi kër ga. soxna si ak njaboot gi yëpp. ñu ngi nuyu soppe yi tamit képp ko doon déglu rek émission bi rek ñu ngi lay nuyu di la ziar macha allah. jëmil jazakallahu xeyran macha allah jërëjëf ñi ngi bég bu baax di kontaan bu baax a baax ci ñi nga xamante ni ñoo ñu doon teewlu bu baax a baax di santaat waa yaraax bu baax di leen jaalaat ki nga xamante ni mooy suñu mbokk waaye di suñu rakk di Pape Thiam génn àdduna samedi bële passé di ñaan yàlla suuf woyof ci kawam yàlla na ko yàlla xaaree aljana yàlla na ko yàlla jéggal te yërëm ko te xaaree ko aljana firdawsi ndaw la woon nekk xale bu am kersa nekk xale bu baax waaye nekk xale bu yaru
yàlla jël ko macha allah di ñaan yàlla bu baax yàlla na yàlla may mu mottali ndawam aljana di ko jaal famille bi yëpp rawatina sunu papa Idrissa Niang di ko jaal sunu mag Alpha Niang waaye di ko jaal sunu soxna sunu jabar soxna Numbe Seck mu Serigne Babacar Sy moom moo ñàkk parce que Pape Thiam doomam la woon rakkam la woon di woon léppam di ñaan yàlla rek Numbe yàlla na la yàlla may xolub muñ bi jaay Nabil Moustapha fi nga fayte woon Pape Thiam yàlla moo ko fa ëpp doole fi la Pape Thiam fayte woon yàlla moo ko fa ëpp doole yàlla na la fa yàlla fayte dee gëj fa bi jaay Nabil Moustapha di ko jaalaat sa yaay soxna maam xujja di ko jaal famille bi yëpp ak mboolem ku yeewoo yaraax rek ñi ngi la koy jaal bu baax di santaat ñu doon seetaan bu baax a baax di nuyuwaat bu baax a baax suma sponsor yi nga xamante ni ñooy jàpp ci combat bi di jàpp ci émission bi di soxna Adama di alliance dal jàmm moom saa bu ñu solee yére rek mu rafet yàlla ak jëmmam ju tedd ji la macha allah di nuyuwaat bu baax waa DKC ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk fële ca Kër Massar di jaay ay iPod Watch di jaay ay AirPod saa bu ñuy def émission rek ñu yëkkati AirPod yi nga xamante ni yu mucc ayib lay doon boo ko takkee dina rafet capacité bi yaatu na déggin bi tamit dina neex dina rafet boo demee fekk leen Kër Massar mboolem loo bëgg rek ci wàllu matériel rek dinañ la ko defaral macha allah di nuyuwaat tamit bu baax Cheikh Moustapha Lo borom alquran moom mi nga xam ni xam-xam bu rafet la yor te sell mboolem ku baax rek nga bëgg lu baax rek boo demee seeti ko dina la defal moo xam ci wàllu ngóora moo xam ci wàllu bayre moo xam ci wàllu nopp moo xam ci wàllu li nga xamante ni mooy xam-xam gu ñuul soo fa demee rek lépp loo fa soxla rek dina la ko defal moom Cheikh Moustapha Lo day def xalwa di ku baax di suñu soppe di suñu xarit ñu ngi koy nuyuwaat bu baax di ko gërëm bu baax di nuyuwaat bu baax a baax sama sëriñ suma xarit suma lépp di Ablaye Ndiaye nekk fële ca Kaymoor di doom ci suñu waajur Baye Jib Ndiaye nekk ku baax nekk ku am xam-xam te yaru loolu démb ci heure bi rek lay xotti garamu bu jeesneer yónnee ma ko ne ko ne ma tabaskee ko muy ku baax waaye muy ku bëgg yonent bi bëgg waa kër Cheikh Ibrahima Niass di ku baax moom Serigne Ablaye Ndiaye ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax yàlla na la yàlla taxaw yàlla na la yàlla sàmm yàlla na la yàlla barkeel mboolem ku ñu doon seetaan rek ñu ngi lay bégee bu baax di nuyuwaat waa daayira Ihsaan bi di nuyu suma yaay Mariam Faye soxna Kumba suma sëriñ suma soppe Arona Mbay maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar moom ku baax la di taalibe Seydil Hadji Malick bëgg loolu maam Seydil Hadji Malick bëgg lu baax di wax lu baax tey def lu baax ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di la gërëm bu baax di la sant mboolem ku ñu doon teewlu rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm di nuyuwaat Cheikhouna Sall mi nga xam ni moo gën ci man gën la ci man Cheikhouna Sall mi nga xamante ni lépp lu rafet ci wàllu jàllaabe waaye lépp lu rafet ci wàllu sañse waaye lépp lu war a rafet ci wàllu dàll ak mbaxane moom moo ma koy jox nekk fii ci Dakar moom ak magam ju baax ñi Haaj Basiru Sall rawatina nag tabaski bii di ñëw mboolem ku bëgg lu baax te rafet te boo ko solee mu jàppale te yiw boo demee fekk Cheikhouna Sall fële ca Dakar dina la ko defal la lu xéewale defal la prix bu mucc ayib ci barke yonent bi ci barke alquran ci barke sëriñam bi nag maam Cheikh Ahmad Bamba Cheikhouna Sall dundal yàlla na sa jàmm yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Oustaz waaw jéggulu rek suñu mbokk yuy seetaan waaye daayira groupe suñu maam Maba Jaxu Ba est-ce que ñu ngi ñuy seetaan ak daayira ahbab bu Njilaasem est-ce que ak waa mbokk soppe yi nga xam ne ñu ngi bokk ci groupe soppe maam Thierno Souleymane Dia suñu maam yu baax yooyu dañu fàttee rek nuyu leen bu baax ziare leen parce que ñoom it vraiment ñu ngi yónnee ay message di won ne ñu ñuy bàyyi xel xalifa mii ci kilifa yi la bokk waa kër maam Maba Jaxu daayira al ahbab ñun gàmm gi la 10 rek passé chaque année lañ koy def sëñ Assane si moo fay ñëw ak sopp maam Thierno suñuy kilifa lañ suñuy maam lañ nga xam ne ñun kon leer rek daara rek lañu moom lañ doon ci mag ñi ñu ñaan yàlla taf ñu ci seen barke ñoom yal na yàlla yàggal émission bi kenn ku ne moo xam fi mu bëgg a yegg yal na yàlla yóbbu la fa nga yegg fa ak mboolum jullit ñu ngi kontaan si yow nag bu baax Jamil ñu ngi lay béggal bu baax a baax ndax wëllëre moo waral lii ci koor gi dañu gisante ci conférence ndeysaan cofeel mën na lu nekk waaw cofeel mën na lu nekk yàlla xam na ko ndeysaan ma gis la sopp la lool nag loolu mu waral jotaay bi tey nga xam ne kon suñu borom rek moo fi ne amin incha allah jërëjëf merci beaucoup aywa jërëjëf ñi ngi amoon foofu nag oustaz El Hadj Ndiaye macha allah di ko am xam-xam rafet lool te yaru loolu te yiw loolu macha allah am pédagogie
am fasaaxa mën ko génnee ba nit ñi dégg ko kon nag yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal ci ñu leen jox dig daje àjjuma bii ñëw ci yeneen invité wala ci yeneen oustaz wala ci yeneen nabien wala ci yeneen këru diine yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal ci barki yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu lu ala al-Mustafa ya kulla man sami'a